maam ya nekkoon ca biir armeel ya ku leen yeewoon ne góor jigéen am na wallaay duñ ko gëm. ñaari góor ñuy sëy buñ ko doon nëbbu doy na mbon mais ñi koy fésal ba di ko defee ci palaas yi gën a tedd ci kaw suuf mooy di ko defee ci jàkka yi bañ leen di jàpp. ñii di ko defee ci jumaa ñii di ko defee ci ay maanaam ay kaw terrasse ñii di ko defee ci ay gaaraas. ku yeewoon mag ñi li ñuy tuddee sixaaq muy ñaari jigéen yuy sëy jigéen gu soxlawul moromam góoram waaye jigéen moromam jigéenam la soxla ñuy bokk di sëy ku ko waxoon mag ñi nekk ci seen biir bàmmeel dañ la weddi ne mbon ak yàquteg jikko mënul yegg foofu. fi yàquteg jikko yi actuellement toll ci ak njaalo ci nit ñi nga xam ne dañuy juddu ci lu doonul yoon ñii di ay jigéen ñi leen di ëmbal ci lu doonul yoon dema dem ba mel ni doom yi judduwul ci yoon ñoo gën a bari doom yi judd ci yoon. ku yeewoon mag ñi wax leen ko duñ ko gëm waaye ki leen waxoon tey ñàkk kersa gi nekk ci xale yi ak ñàkk kilifteef gi ak ñàkk xormaal seen waajur yi. bu sa waajur waxee bu la neexee nga ne ko waxuloo dëgg bu la sa waajur digalee bu la neexee nga def bu la neexee nga bàyyi. ñi dem ba toll ki jamono joo xam ne am xaalis moo gën am doom te góor gu màgg gu tedd Mawlaay Haaji Malik waxoon na ko nee na jamono ngi ñëw da ngeen dem ba toll foo xam ne am alal mooy gën am doom. ñu ne ko lu tax mu ne sa alal loo ko sant mu defal la ko te da nga dem ba am njaboot nga sant ko mu lànk bañ la ko defal te loolu yegg nañ ci. buñ leen laajoon ne yàquteg jikko yi yegg na ci doom joo jur ci farataak sunna jàngal ko yar ko teete ko ba mu xëy am liggéey man jigéen nangu ko ci yow muy jabaram nangu ko ci yow mu nangul jabaram lum nangulul baayam nangul jabaram lum nangulul yaayam man ci ay gorom lum mënul ci ay waajuram. te ji jamono feek amagoo doom mu am soxna rek bul jàpp ne am nga doom fi nga sonn ci moom di ko teete bis bu amee soxna rek mën naa soppeeku ànd ak ay gorom jàmbu la ba doo xamati ci moom dara. ba tax na actuellement yàquteeg jikko yi yegg na foo xam ne am na ñoo xam ne may leen jabar moo gën jur leen. boo leen juree toroxtaane ñëwal na la gàcce ñëwal na la boo leen mayee jabar nag am nga sens luñ am defal la ko. benn waay ñëw na ne sama goro dafa feebar moom laa bëgg a yóbbu Angleterre pour dem faji ko fekk bàyyee ma ko gën a feebar fuuf te nanguwut ko yóbbu hôpitalu Fann. foofu tey yàquteeg jikko yi yegg na fa. yàquteeg jikko yi yegg na ci colaay yu bon yi ci jigéen ñi wala tabaraj na ji alquran waxoon tabarujal jaahiliyatil ula foofa tey ñun passé nañ ko. jigéen bu soloo génn da ngay wax ne xanaa jigéen gi génneewul ci kër. colaay yu gàtt yu bon ba moom sax du mën a sëgg mu jàllal bi ko sansé xar-xaramam monte ay xefam ba mel ni picc mu ñuy tuddee loy. seen bët yu sëq yi looy rek la ñuy diw koo ci teel a yeewu dajeeg moom da ngay wax ne man rab laa dajeeg. ñu soppi seen xar-xaram yi lépp ngir ñàkk jikko. yàquteeg jikko yi yegg tey ci xale yu góor yu bari digg bëccëg solatuñ tubay seen njëllaay ya ñu jiital ma ngay feeñ li ma ki jaaxal yay feeñ yépp a tilim bu ciy bu weex ma nga ñuul ko. loola tey bu demee ba góor ñi solatuñ tubay jigéen ñi woddootuñu ñi sañ koo def digg bëccëg xam nga ne kon bu guddi jotee dootoo laajati luñ nekkee. te loolu tey lépp yàquteeg jikko la. te gis nga jikko mooy li séparé diggante mala ak nit. lépp luy nit di def mala mi ngi koy def mais mala da koy def ci ñàkk jikko. nit ku baax am jikko yu rafet di ko def ci jikko. boo xoolee nit ñi dañuy nelaw mala yi di nelaw. nit ñi dañuy lekk mala yi di lekk.
nit ñi dañuy sëy mala yi di sëy nit ñi dañuy tuur ndox mala yi di koy def waaye mala yi ma tudd yëpp dañ koy defee ci ñàkk jikko fu leen neex ñi tuur ndox fu leen neex ñi kabine waaye loola tey mala yi ñàkk jikko doon def fu leen neex tuur ndox te buñ tuuroo ndox duñ defar duñ sotteekoo ndox noonu la ñuy demee rek tey nit ñaa ngi koy def boo wëree tey fii ci marché bi rek da nga gis digg bëccëg ponkalam góor mu taxaw tiim ab miir di tuur ndox wala mu wan gannaaw tabaarakallaahu benn miir di tabaarakallaahu di tuur dugub te li mala bi def rek lay def mala bi mu paree sottee ko wut ndox pour wesu moom tamit bu paree noonu lay dugalee ay bagaasam rek ci ay tubayam def gisu leen ko kon kooku kay moom mala yam fa ko mala di def la ko def ni ko mala defee tamit noonu la ko defee tey boo jëloon dugub wala nga jël ngooñ teg ko dàq ay xar ñu commencé mbëkkante commencé xeexoo tey ci lekk gi ñi am doole xeñ ko ñi néew doole tey kat ñu ci bëri boo jàppoon ne seen jikko rafet na nga teg fi boolu ganaar da nga gis ñoo xam ne danañ ci xëccoo ñiy jël tànk ya ñiy jël fële ñiy dem siise ci ñenn ña ba ñenn du teer si kon ñoo ñaaki mala benn lañ mala yi ñàkk jikkoo tax nga gis ci mala buy sëy ak yaayam mala di sëy ak doomam mala di sëy tamit ak mbokkam tey ñun ñàkk jikko yi yàqatoog jikko yi actuellement yëg ngeen ma yëg ne am na ay xale yu góor yuy ëmbal seen yaay am na ay baay yuy ëmbal seeni doom am na ay mbokk yuy ëmbal seen mbokk muñ bokk ak benn ndey ak benn baay am na ñuy ëmbal seeni tànta dañu nekkoon seen jabari baay kon lépp lu nekk ci mala yi ci yàquteeg jikko te ñoom amuñu ko loolu tey boo ko dàqee fekk ko ci nit ñi te yàlla mooñaale leen ak jikko moo tax yàlla ne in humu illa kal an'am ba ci kanam mu ne bal hum adallu kon boo yoree jikko ju rafet mooy tax nga yéeg ba mel ni malaaka te boo melee ni malaaka yaa koy gën parce que malaaka dañ koo mooñaaleeg jikko ju rafet amul jikko ju bon laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun waaye boo yéesee ñàkk jikko ba mel ni mala da ngay mujj mel ni mala yi te mala yi boo melee ni ñoom ñoo lay tere ndax ñoom dañ leen mooñaale ak ñàkk jikko yow ñi mooñaal la ak am jikko bu ngeen xasee tolloo ñoo la gën foofu nag la ñuy toll moo tax nit dafa nekk ci diggante faiblesse ak noblesse bu yéegee ci jikko yu tedd yu kawe yu foor ku noblesse lañ koy wax ba mel ni malaaka te bu niroog malaaka moo koy gën ndax malaaka mbaaxam nga sonn te yàllaa ko mooñaale waaye bu amee faiblesse wàcc ci yées ci ñàkk jikko ba mel ni mala su boobaa mala moo koy tene parce que mala mbonam nga sonn te yàllaa ko mooñaale moo tax nit ki benn doom la ju am ñaari baay nit koo gis benn doom la bu am ñaari baay baayam ji mooy asamaan baayam ji mooy suuf ñaari baayam yépp di ko woo ne ko yow doom kaay niruma baayam asamaan ne ko niruma ci jéem a jikko yu lay yëkkati nga niru sa baay jii di bàyyi roox bi bàyyi ko ci asamaan suuf ne ko kaay niruma ci jéem a suufelu ci niru sa baay bi nga xam ne mooy suuf di ban ci lañ bind sa jëmm ji su ñàkkee fayda yées ba niru baayam suuf rek torox bokk ca summa radannaahu asfala saafiliin bu góorgóorloo niru baayam asamaan tedd kawe kooku mu bokk ci wala xadd karramnaa bani aadama su boobaa nag kon nit ku ne ñaari baay la niru ñaari baay yépp di ko xëccikaay niru ma na fexee niru baayam asamaan bañ a niru baayam suuf bu niroo baayam suuf rek yàqule moo tax gis nga rooxu dafa sell rooxu dafa tedd jëmmu nekk lu ñuul nekk lu tilim moo tax du ko ñuuxu dafay ñëw rek dànd ko balaa rooxu di ñuuxu jëmmu rek dafay fekk jëmmu sell bu sellee rek mu ñuuxu ko bu tilimee rek mu dànd ko waaye nag moo waral rooxu du dee mukk ngay jàng ci alquran
kullu nafsin zaiqatul mawti waaye doo jàng kullu ruuxin zaiqatul mawti. bakkanay dee mais ruuxu moom du dee. ci ak sell la ko yàlla abalee ki sa jëmm ju tilim ji pour mu ñëw leeral ko, sa jëmm ju lëndëm ji mu ñëw leeral ko, sa jëmm ju tilim ji pour mu ñëw setal ko. soo ko nanguwuta wuy si moom dafa koy dànd rek ba sa distance sa dund war a jeex rek mu teqali koo yëg ca kaw, yow nga delluwaat ci suuf gi nga nekkoon ànd ak toroxtaani. moo tax kon suñu rooxu gi bàyyeekoo di suñu bàyyi asamaan te dara mënu koo sell lu dul jaamu yàlla ak jikko yu tedd. nañ fexe yàlla bam ñu koy abal nam meloon buñ koy delloo yàlla mu mel noona. loolu rek moom mu man tax ñu texe. waaye yàlla abal la rooxu muy jamaa, yow bi nga koy delloo yàlla muy xànjar nga torox dem safara. waaye dafa bëgg ba mu la koy abal nekk gi nekkoon jamaa ci set ak ci sell boo koy delloo yàlla mu mel noona. kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. te gis nga jaamu yàlla yi ñu yàlla sant lépp boo ko seetee dara taxut koo jóg lu dul tabax jikko rek moo fi indi ibaadaat yi. mbooleem jaamu yàlla boo jëlee hëdëf ba rek mooy mu mën laa yeggale ci jikko ju rafet. ndax jikko ju ñaaw ku ko am doo dem aljana. boo demee da ngay déranger waa aljana mënoo fee nekk di saaga, aljana mënoo faa nekk di jëw, aljana mënoo faa nekk di xas, aljana mënoo faa nekk di rambaaj. yooyu yëpp boo ko jikko hóoree mënoo dugg aljana, ndax boo duggee ci waa aljana danga leen di déranger. moo tax ku sa jikko rafetu lu sa julli bëri, say koor bëri, say aj màkk bëri, say jàng alquran bëri, doo mën a dem aljana mukk. àdduna gi man nga fee nekk ànd ak jafe-jafe ndax ku sa jikko ñaaw ñépp xam ko da nga mujj xat. soo yoree jabar da nga ko ñàkk, borom jikko ju ñaaw mënta denc soxna. boo nekkee jigéen sa jikko ñaaw da nga ñàkk sa jëkkër. boo nekkee waajur sa jikko ñaaw da nga ñàkk say doom. boo nekkee doom sa jikko ñaaw da nga ñàkk sa baay. boo nekkee mbokk sa jikko ñaaw da nga ñàkk say mbokk. boo nekkee xarit sa jikko ñaaw da nga ñàkk say xarit. borom jikko ju ñaaw moom dagg sànni rek moo cay jàmm ja. kon nag ku mel noona man ngaa nekk ci àdduna ànd ak xat, mais ku sa jikko ñaaw moom mënoo dem aljana mukk. àdduna nekkul kër ak mérite, noo mel man fee ne. kër ak mbalit la, kër ak salte la, kër la boo xam ne loo bon bon boo gestoo gis ko la gën a bon. waaye aljana nag moom dafa laaj segg. ñi yàlla segg seen jikko ya muy jikko yu tedd, jikko yu rafet, jikko yu màgg, ñooña dong ñoo mérito pour dugg aljana. yàlla nañ ci yàlla boole. wax naa la ibaadaat yi yëpp tabax jikko rek a ko tax a jóg. boo jëlee tudd baatu seede bi moo njëkk ci ponk lislaam yi, julli tegu ci, or weeru koor, joxe asaka, aj màkka, mbooleem juróomi ponk yi def giñ koy def yokkut yàlla dara, buñ ko bàyyi woon wàññiwut yàlla dara. ay médicament la yu ñu yàlla bindal ñu koy jël pour ñu mu mën a raxas jikko yu bon yu nekk ci ñun, ñi mën a am jikko yu baax. loolu mën ñoo yóbbu ci ngër mën na yàlla ñu demal jàll. boo jëlee bi ci njëkk ci ponk yi mooy tudd baatu seede bi. tudd baatu seede bi ñaari yëf rekk lay tabax ci nit ki ci jikko. mooy nga jàngee ci bàyyi tooñ, ñaareel bi nga jàngee ci bàyyi fekk. ñaar yi rekk moo ko tax a jóg. tooñ du dara lu dul tëral mbir fu dul barabam, te ak yàlla koo ko xooxee ku dul yàlla tooñ nga. jël nga mbir maanaam jël nga mbir tëral ko fu dul barabam. mbubbam yàlla rekk la jot, ku ko natt ku dul yàlla mu cëkk. moo tax kon boobu mooy benn bi. ñaareel bi tamit ala kulli xaal yàlla mii nga xam ne moo yeyoo ñi kennal ko ca kennam ka, saa yoo ko bokkaalee mbaa nga koy utal ndeet na door wala nga koy utal nawle, fen nga. qul wallaahu ahad fen loo na la. yàlla nag bëgg baatab laa ilaha illallah mi nga xam ne dafay saxal am ak yàlla gi di dàq lu tut moom, nga xam ne ku ko wax nga dëgg, ku ko wax saxal nga lu sax. looloo waral baat boobu boo ko xasee wax te nga gëm ko, lu sa bàkkaar bëri bëri boo duggee safara tamit doo fa béel, parce que da ngaa wax dëgg
dangaa saxal lu sax te ko saxal lu sax kenn du ko mbugal mu sax waaye kenn nag yàlla kii boo ko weddee tooñ nga en même temps tamit ñàkk ngaa wax lu dul dëgg ñaar yi ku ca nekk ba dee dangaa weddi lu sax ku weddi lu sax dañ koy mbugal mu sax mu dugg maanaam safara bokk ci ña yàlla wax xaalidina fiha abada kon baatab shahada dara taxu koo jóg lu dul dàq tooñ dara taxu koo jóg lu dul tabaarakallaahu bàyyi fen mooy wax lu dugul dëgg moo tax laa ilaha illa allaahu muhammadu rasulullaahi fa la dëgg yem ku ko xas wax waroo fenati ku ko xas waxati waroo tooñati waaye feeg yaa ngi wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullaahi boole koog di fen boole koog di tooñ baat boobu waxagoo ko ndax li muy jeexitat jeexalagul ko ci yow ñaar yi rek lay jàngale kon nañ ciy bàyyi xel boo jëlee julli yi ñu julli fukki rakka ak juróom-ñaar par bis la ñuy julli muy julli farata yi boo ca boolewut naafila yi boo jëlee nawaafili rawaati bi fukk la moom lañ yi mooy yéen ñuy gunge yi ngay gàttandu fukk bu fekkee fukk ak juróom-ñaar 27 la boo leen boolee looloo waral jullit mbooloo boo ko defee yàlla boole la fukki rakka yi ak juróom-ñaar boole ko fukki rakka yi ngay gàttandoo julli yi muy njëkk tusubaar ñaar njëkk tàkkusaan ñaar gannaaw timis ñaar naka noonu njëkk gee ñaar fajar gi ñëw di ñaar yooyu yëpp boo ko boolee muy juróom fekk maanaam muy fukki rakka fekk 17 yele muy 27 kooku moo tax yonent bi ne salaatul jamaati afdalu min salaatil fadli bi 27 daraja boo ko julee ci mbooloo dañu boole la 17 ya ak 10 yi nga am ñaar fukki yool payoor ak juróom-ñaar julli rukkoo yaag sujjóot yaag jàng fatiha jàng saarak sabbal yaag toroxlu yaag dara taxut ko jóg médicament la boo xam ne dafa laa war a teqaleeg lépp lu bon ci wax ci jëf ci pas-pas waaye feeg yaa ngi julli di sàcc julleegoo feeg yaa ngi julli di naan julleegoo feeg yaa ngi julli di tox cigarette julleegoo feeg yaa ngi julli di dagg bokk julleegoo feeg yaa ngi julli di jëw julleegoo feeg yaa ngi julli di rambaaj julleegoo ndax alquran dafa ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkari waaye wala dikrullahi akbar kon tanha anil fahshaai wal munkar la fahsha mooy lu ñaaw loo xam ne bët bu ca tege gëm ngir ñaawaay ga munkar mooy luñ xamut ci pénc bi boo yeewoon mag ña wax leen ko ñu ne loolu mënta am kooku mooy munkar luñ fakk lu kenn xamutoon mbon ngoo xam ne maanaam ñu mag ña xamuñu ko kooku la ñu tuddee munkar moom la yonent bi ne man raa minkum munkaran fal yughayirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman fa bi yadihi fa bi lisaanihi fa bi qalbihi man raa minkum munkaran fal yughayirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi mais wa dhalika ad'afu al-iman munkar mooy tey lu mel ni góor jigéen munkar mooy lu mel ni sixaaq munkar tey mooy lu mel ni drogue ak yeneen boo yeewoon mag ñi nekkutoon luñ xam ci suñ penc mu sell bi yu mel noonu nag buur rek moo am pouvoir mën ko fay jëlee borom xam-xam am pouvoir mën koo wax ne baaxut buñ bàyyee mu am ñaari yoon buñ bàyyiwut mu am benn yoon ki amul xam-xam amul pouvoir mën koo métti lu ci xolam ne lii ñuy def de ànduma ci neexut ma doonte mënuma ci dara kon julli dafa fay war a jëlee munkaraat yi julli dafa fay war a jëlee fawaaxish yi maa zahara minha wa ma batana waaye feeg yaa ngi julli di jonjoog fawaaxish yi feeg yaa ngi julli di jonjoog munkaraat yi jullee googu moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn xale bu nekk lansaar sàcc la lu réer ci dëkk bi moo ko sàcc waaye du tardé benn rakka ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëwee wax ko mu ne nay julli rek waaye bi mu saxee di julli balaa yàgg rek mbooleem lu bon lam daan def lépp mu bàyyi ko ci jamono xeqa maanaam xalifa Mansour dafa amoon benn góor bu saggan gis soxna su kilifa gi mu rafet lool taaru mu sàkk ko mu ne ko damaa bëgg am ak yow rapport mu ne ko d'accord naa mais ci sarta nga julli ñeent fukki julli ci sama gannaaw borom kër soo ko defee rek loo sàkkooti ma defal la ko
moom mu commencé yàkkamti julli suba baaxoo wutoon sax julli suba waaye ma ngay yeewu julli suba julli tisbaar julli tàkkusaan am naa benn fan tey laa am ñaar tey laa am 30 jours tey laa am 35 tey laa am maanaam 39 benn fan moo ma dese ba 40 jours ya matee ndaw si ne ko allo ana li ma doon wax nag mu ne ko xalaatatuma ko julli gi tere na ma ko kon julli dafa laa war a tere mbooleem xeet yu bon waaye tey ñun suñ pénc mi li ko gën a yàq ku la dàq julli moo la gën a mën a triyaam ku la dàq julli bu ko yàlla dimbaliwul moo la dàq fen ku la dàq julli moo la gën a mën a lekk alali jàmbur yi danga gis sax ku julli di joxe asaka dem makka ñu koy tuddee alaaji fekk moo gën a bon ci ko soo jëflantee moom looy wax billaahi li ma alaaji bi def waaye doo wax mu ko li ma alaaji bi defal xam nga boobale alaaji lu muy jariñetu boobu alaaji amul njariñ boo lu mu bëri alal bu ngeen xëccoo weccat yaa ko koy bàyyee desel nga ma ten dala si de topp la ca te mi ngi ay milliards kooku kon lu muy jariñeti kon julli médicament la xeeti mbon yi nekk ci ñun yépp la war a faj yàlla ne la médicament la boo xam ne ni mu efficace ci man laa faj moo tax ma la koy jox 5 fois par jour amul genn jaamu yàlla bu ñu yàlla jox 5 fois par jour mu ne boo yeewoo jël ko ci nelaw nga jugee boo demee ba digg ba cëg jël ko boo demee ba ker gi wàcc tàkkusaan jël ko bu jant bi sooyee jël ko boo demee ba gexe bala ngaa tëdd jël ko lii lépp ku jël nag ku yàlla ku buur bu day ni yàlla xool la sa feebar bindal la ordonnance ne la dee ko jël juróomi yoon nga koy jël juróomi yoon gën a feebar waaye jëloo ko jëloo xëy ko ni ko yàlla defee waaye julli rek ku ko takkoo nuy nit di mel danga ko mel ci mbaax nuy nit di mel ci sell danga ko mel Omar ibn Khattab jamono Seydina Aboubacar daf ko nommé woon mu nekk qaadi buy àtte ca Madinatul Munawwara mu am 1 an amul benn dossier buñ ko indi luñ ko maanaam dossier maanaam nit ñi siif jigéen ñi muy wéyal amul ko amul dossier dorog amul dossier yamba amul dossier karta amul dossier ku lekk alali jàmbur ci la ñëw ci Seydina Aboubacar ne ko folli ma mu ne ko lu tax ma lay folli mu ne ko bëgguma fee nekk nga may fay ci xaalisu état bi te liggéeyuma te bi man nomee ba léegi aw ma benn dossier ndax jullit ñii buñ xamee li leen war ñi koy def duñ am problème bay jotee ba bañ leen di kalaam yi ñëw ci man waaye tey réew moo dem jëlal Gambia jëlal Sénégal nga xam ne jullit ñaa fa ëpp dossier ya fa nekk juge bi bu doon àtte bët bu set mënul àtte dossier am na fa dossier yoo xam ne am na 10 ans yii am 5 ans yii am 300 koo ca dem tey dossier yi kenn xamut ñu toll te la ca ëpp ay jullit ñoo ko def kon ñooñu da ngay julli mais julli wuñ da ngay julli mais julli wuñ tukkikat bu màgg boobu bi mu defee tukki ma def rihla ci àdduna bi yépp dem Arabie Saoudi muy Asie dem Amérique dem Europe dem Afrique wàcc ci aéroport ñu koy introsé ne ko noo gisee àdduna bi mu ne dem naa Afrique dem Asie mais fekk naa fa ay jullikat mais fekkuma fa jullit dem naa Europe dem Amérique fekk naa fa jullit muy lislaam mais fekkuma fa jullikat jullikat yi ñoo bëri mais jullit yombul te feeg yaa ngi julli gi defarul sa jikko yu bon yi jullee ko kon julli li ko tax a jug du dara lu dul dàq fawaaxishi ak munkaraat yi ci yow ci inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari loolu moo ko tax a jug nga jël tamit maanaam asaka lu ko tax a jug dafa bëgg nga tàmmal sa loxo bi ci mën a joxe li la yàlla jox nga takk ko ci banque yi takk ko ci sa coffre-fort yi takk ko tabaarakallaahu ci sa kalpe yi takk ko ci say walis yi nga tekki ko jox ko jaami yàlla yi te nga takk sa làmmiñ wi dafa bëgg nga boole ñaar takk ak tekki dafa bëgg nga takk sa làmmiñ wi te tekki sa compte yi jox ko fuqaraaw yi ak masaakiin yi loolu rek moo tax a jug asaka yàlla ne nag boo demee ba toll ki joxe asaka te boo ko joxee ba pare tekki nga compte yi joxe ko waaye dangaa tekki wàlle làmmiñ ya tofal ca wallaahi nga ñàkkoon a joxe te wax ju rafet moo ma gënal joxe joo xam ne danga caa tofal wax ju ñaaw
lu alquran wax suratu baqara qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. luy adha mooy jox nit ki ba pare agressé ko. boo may yeb sa ñàkk jom la keroog ba sa bët yu xonqee maa la fajal nangam ak nangam. booy am kër gannaaw yàlla man la sooy am dépense gannaaw yàlla man la booy am moto gannaaw yàlla man la booy sol yëre gannaaw yàlla man la sa soxna si boo koy jël gannaaw yàlla man la kàddu yooya boo ko tofalee ci joxe lépp màpp na. yàlla ne nga wax ko wax ju rafet boo ko fekkoon ma jox la ko am naa yéene dimbale la te joxoo ko benn dërëm moo ma gën a lu wax maanaam ju ànd ak joxe. waaye léegi nag joxekat yëpp 90% yi ay waxkat lañ. ku ci xëy joxe 10 000 francs kese ku ñëw di la diis soxla fii ba juróomi fan nga ne ko da ngaa yéex léegi la fi bàyyi diw jigéen ko moom laa ko jox yaa ngi koy weer ci ñaari junne rek. bu la ko waxee ci bëccëg bi nga wax ko ko bu ngoonee nga wax ko ko nga ne ko démb laa ko jox yow kay boo ñëwoon tey ma jox la ko te doo ko jox dara. te xoolal bàyyi diw googu ni mu gardé personnalité bëccëgoo bëccëg bi mbaa mu lëndëmoo lëndëm gi ñëw ne dama laa soxla nga nekkoon ci saal ba yëpp génn mu wax la soxlaam nga fajal ko jalal bi ko weer ko ray nga ko. gor boo ko weeree ray ko. moo tax man bala maa gën a mer rek politiciens yi fooyee nit ñi dem ci dëkk yi naan ñii dañoo néew doole jël ceeb di ko séddale mbaa ay soble mbaa xaalis jël loolu dugal ko ci internet bi boo ëllëgee ñooña dañ dem ba dee seen sët yi ak seen doom yi di seetaan ndek suñ bàyyi ko néew doole la ma nga nee di xëccoo 10 000 francs. bala ngaa dee ñu ne dañoo néew doole mu ne waaw waaw mënuñoo ñàkk néew doole li nga sàcc moo tax ñoom ñu néew doole. li nga sàcc mu jëmoon ci seen biir yi nga jël ko dugal ko ci sa biir bi loolu moo leen tax a néew doole loolu te moo la may doole. waaye avant ngay dugg ci politique bi amoo dara waaye ba nga ca duggee tey ñu jël ndomba tànk bi gën a tuuti jox la ko nga sàcc bay sàccal say doom sàcc ba sàcc loo xam ne wóor na la sa sët yi sax mënuñ koo lekk nga dee ci sa biir bàmmeel ñi la koy mbugal ñoom ñi nekk ci kaw suuf di ko foyee. loolu yàlla dafa xeeñ. alal boo ko jëlee ci lu xaraam jox ko sa soxna mu lekk ko mbaa nga jox ko sa doom mu lekk ko jërul sonn du déggoog yow du déggal yàlla. alal ju xaraam mënul alimenter benn jëmm jóge di déggal yàlla mbaa muy déggal ko koy jox. moo tax tey borom milliardaire yépp ñoo fekk problème koo ca dem lu bu amoon doom ju am 15 ans doom jaa ngi koy saaga bu ko doom ji jekkoo ray ko. bu ko doom ji jekkoo wax ko wax ju bon ba ñu ci bëri tey xajatuñ ci seen biir kër ya ñu ci bëri tey ay milliardaire lañ waaye seen si jabar lañ am te seen jabar yooya ñoo leen yilif luñ bëgg bu sa jabar ja ànd du dem. xoolal tey nga xool suñuy maam yi fi nekkoon ak suñuy baay yi kenn ku ne mën na koo xool ci baayam daana toog weeru la mu mënta am 5 millions yore ñeenti soxna waaye baatam rek buñ ko déggee ñëpp daw lu mu santaane ñu def ko. balaa tere ñëpp bàyyi waaye léegi ku ko mën a am ci say jabar lañ leen di lekkal moo lewut boo jëlee lu xaraam di ko jox say doom mbaa nga koy jox say soxna jërul sonn mënoo fexe bañ baax jëf ju baax yàlla da koo lëkkaleeg alal ju lew. moo tax bam ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati lu mu ca teg wa'malu saalihan kon jëf ju baax moom la yàlla lëkkaleeg lekk gu lew waaye kuy lekk lu xaraam mënoo fexe ba jëf-jëf ju baax. tey kër yépp li ko tas lool la jël sa doom di ko prépareel ay kër di ko prépareel ay terrain di ko prépareel ay oto te fekk préparé wuloo ko su boobaa xam nga fu muy mujjëm kuñ préparé mooy ñëw jël li nga ko préparé loolu lépp gis nañ ko fi ñaataa fi dee bàyyi fi ay magasin bàyyi fi ay kër ci digg dëkk bi prépareel ko ay doomam waaye ba mu demee ba dee dafa leen a préparé lool te préparé wul leen yarul leen xale ya ña nga bëgg dorog mbaa ñu bëgg a fo mbaa ñu bëgg a nangam dem jaay kër ya ñañ préparé woon ci àll ba ñoo ñëw jënd ko. moo tax bu sa yoon nekk ci jéem a préparé sa jabar préparé leen rek préparé leen mooy jàngal leen yar leen ba leen ak àdduna. Omar ibn Abdul Aziz mi ñu dàttantelee xaamisul xulafa fukki bant ak ñett la am fukki diinaar ak juróom-ñett la fi bàyyi. ñu ne ko yow loo préparé sa doom yi ni te pourtant fukki dinaar ak juróom-ñett yooya ci la càngaayam bokk ci la gëtt giñ koy war a gëttalee bokk ci lañ ko war a gasalee pax bi
doomam yi mu am fukki bant ak ñett ci lañ war a doon te mu yilif jullit ñépp mu ne préparé naa leen rek ci yàq ak ci ragal yàlla buñ ko defee yàllaay méngoo seeni mbir te yàlla moo ne wa huwa yatawalla saalihiin yàllaa ko wax. Maymun xalifa Maymun moom li mu bàyyi ci alal dama ne rek soxnaam ya fu mun biñ doon ci moom rek kenn ku ne am nga lu ëpp ñeenti junney diinaar waaye alal jooje yëpp dafa mujj naxasaay boo xoolee doom ya Omar ibn Abdul Aziz xool doomam ya nga xam ne duñ benn te loolu ku ne mën nga koo xool tey sa réew mi nga nekk man koo xool ci quartier bi nga nekk man koo xool ci famille bi nga nekk kon nañu xiir ci préparer suñ doom yi au lieu que ñu leen di préparer tey bëri na fi tey ñoo xam ne ñu ngi fi ay étage amee kër amee magasin te boo leen laajoon doon nuñ ko seen bàyyi lu man 1000 francs te ñàkkuñ dara lu ko waral seen bàyyi ñoo leen préparé rek baleen bañ ñëwee fi ñàkkuñ dara moo tax waaja bàyyi ji da ko préparé yar ko yar bu baax def ci moom jom def ci moom ragal yàlla xëyit ne ko jëlal sa saak bi dem ca teeru ba mu ne ko foo jëm mu ne ko maanaam maa ngi jëm Dakar est-ce que am nga fa njaatige mu ne ko déedéet mu ne ko est-ce que am nga capital booy liggéeyee mu ne ko déedéet mu ne ko demal boo demee da nga liggéey ci capitalu borom capital yi soo yaree sa doom def ci moom ragal yàlla njub boo yeboo rek na daaj saak dem Serekunda bu mu yóbbu benn dërëm yar booba ak njub ga moo koy wutal njaatige yar booba ak njub ga moo koy yóbbu ba mu dajeeg borom alal kooku jox ko bagage mu cay liggéey ba xëy am ay étage kon préparer leen seen doom yi au lieu que ngeen préparer leen dund la kenn mënta préparer boo jàppoon tey sàcc naa fi ay milliards yàlla mën na laa roof ak cancer li nga am lépp nga def ko ci doo wér mbaa mu rof ko sa jabar mbaa mu rof ko sa doom bala ngaa dee wala mu rof la yeneen feebar yi ñi dagg sa cër yi te loolu lépp yow yaa ngi ko jëlee ci loo xam ne tey da nga koo sàcc mu des nag la lay xaar ci sa biir bàmmeel lu ko jàpp boo gisee mag ñi gën ñoo tedd mag ñi ëpp ñu rakka yu ñuy julli ëpp ñu njàngam alquran ëpp ñu mais liñ ñi manee ci lépp mooy al ixlaas mooy sell gi maam xalifa ne id laa yubaaluuna bi dunya wa zinatiha bal xasduhum naylu ixlaasil ibadati loolu rek la mag ñi nag wax naa ko barki démb ca buntu kër ga bu ñu def daara yi ñu ne daaraay démb ak daaraay tey loo ci xam boo ko doon comparé ma ne leen daaraay démb yi moo ëpp yar mais daaraay tey yi moo ëpp njàng xam nga ne daaraay tey yi moo ëpp njàng nag tey bàyyi yu fi bëri seen doom yeneen rab waaye seen bàyyi leen gën a yaru seen bàyyi leen gën a baax gis nga fi koo xam ne jàng naa jàng bay bëgg a dee am fukki at ak juróom wàccut xaj suuf mu jël doomam di ko fayal balaa am juróomi at ñeenti at mokkal alxuraan kon jàng daaraay tayee ëpp njàng mais daaraay démb yi ñoo ëpp yàpp ñaareel bi ma ne leen daaraay démb yi ñoo ëpp coono daaraay tay yi moo ëpp noflaay daaraay démb ya da nga daan taxat ci àll bi doo am loo lekk doo am loo naan da nga gis koo xam ne atam lëmm bu lekkee ceeb rek tabaski la da nga ci gis ka sax koo xam ne bu amee xéewal ak ceeb du nangoo raxas loxo yi foog mu dem tiitaroo ko ci mbokki taalibe ni tey damaa dal bay bëgg de gisoo sama loxo yi nii ne gis ko loolu amul yow na nga nekk ci internat boo xam ne ba sa ceeb ngay lekk kon daaraay démb yi ñoo ëpp coono doo am lekk bu baax doo am naan bu baax doo am tëdd da nga gis ku toog fukki weer ak ñaar du sangu tabaski rek ngay sangu da ngay dem di doxee tànki neen ba sa tànk yi taamu ko boo solee dàll sax dàll dafa lay katal dem nga ba mujj tul dëgg yi dëgg mënut a jabate sa tànk yi ñëpp a ci jàpp ma ne leen ñetteel ba daaraay démb yi coono ba ndongoy daara yi ñoo ko toggoo woon
daaraay tey coono bi parents yi ñoo ko toggoo parents yaa ngi bëgg a dee ci fay boo amee ñeenti bant juróomi bant yóbbu leen ci daara weer wu dee nga fay juróomi junne juróom benn junne yaa ngay bëgg a dee ak koo ko waxee koo ko waxut waaye moom ndonga daara bu moom yóbbu dara waaye ma ne leen ñeenteel ba nag daaraay tey yi ñoo ëpp bayre mais daaraay démb yi ñoo ëpp barke daaraay démb yi ku ca génnee barke bi nga fi gis yëpp tey muy xororor yi daaraay démb yoo ko fi taal waaye daaraay tey mënuñoo def dara coow di wax rek ku la mujj du gën laa bëri wax loolu la yàlla dogal kon wax ju rafet la yàlla bëgg ñu jëlee ko ci asaka ñi taamu joxe te noppi taamu li ndeyjoor bi joxe sax bu ko càmmooy bi xam loolu mooy joxe jullit mag ñi seen ak mbaax ak seen ak sell yeggoon na ci jikko ju rafet da nga dëkk ak nit mu néew doole nga koy jox dépense ba mu dee te du xam ne yaa koy jox dépense da ngay xaar ba guddi ñëpp tëdd nga daane saakoob ceeb ci biir kër gi mbaa nga daane saakoob dugub mbaa nga daane fa ay biron wu dawlin mbaa nga fexe ba takkab xaalis boo xam ne da nga koy jox kenn ne ko demal nga jox ko sa baay diw te nga wax ko ne ko jaama bi yàlla bu ma dajeeg moo ma ko jox bu ko wax ne maa la ko jox kañ lay xam ne diwa ma doon jox ceeb bi bu deexee gisatul ko loolu mooy mbaax waaye boo joxee bëgg nga ñëpp gis ko la waaja defoon Amérique ca conférence ba mu yëkkati joxe ñëpp seen ko mu ne bëgg naa ci yàlla na mais bëgg naa ñu gis ko loolu kay loo ci amati yaa ayyuhaa llaziina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bil manni wal adaa kalladii yunfiqu maalahu riyaa an-naas kon mag ñi kenn du ñoom kenn du mag ku leen weddi am liñ fi def kenn defu ko fi ci mbaax ci sell ci maandu ci bay dundee gëm seen ñaq mën a jaamu yàlla du nelaw guddi lépp luy xeeti mbaax def nañ ko tey nag nga toog fi defoo fi dara yow loo fi def lu financement buñ la yónnee nga war a tabax jàkk nga fa sàcc ca mbaa nga sàcc di contre koo xam ne tey jàkkaam jëm tabax ci maanaam ñàkk bayam la ko tabax dañaa nekk benn duñ benn mag ñi kenn du ñoom kon ñetteeli ponk bi li ko tax a jug mooy tàmmal sa làmmiñ wax ju rafet ñeenteeli ponk bi mooy joxe asak mooy koor moom yonent bi nee na as-sabru nisfu maanaam as-sawmu nisfu sabri mu ne koor mooy gànn wàllu muñ te xam ngeen ne ku muñu foo jëm doo fa yegg koo gis mu am résultat ci àdduna mbaa mu am résultat ci diine mbaa mu am résultat ëllëg àllaaxira la ko yeggale ci résultat ba rek mooy muñ yàlla nag jox ñu ponkab lislaam bu ñuy tuddee koor jublu te ñu jàngee ci muñ nga mooy lan yaa ngi nii war 30 jours mbaa 29 jours bëccëg bi lépp li nga moomoon mu lew la mooy mu ne tere naa la ko yaa moom ndox mi frigidaire baa ngi sedd kenn gisu la mais ñeme woon naan nga mën a dem dugg ci restaurant yi lekk dajee naan koor gee tàng ñeme ko yàlla ne nag li nga moom comme yaa ko mën a muñ jàngee ci bu koor gi jeexee li nga moomut bu ko laalati waaye yaa ngi muñoon li nga moom ci koor gi jeex la nga moomut nga continuer ne mënuma koo muñ wóoroo rubba saa'imin laysa lahu min siyaami illa al-juu' wal 'atash rek la bëri na ku koor fekk kooram nga xiif ak mat rek la ci jëlee kon yaa moomoon soxna si mu lew la dong yàlla ne la xaraam naa la ngay am ak moom rapport ci digg bëccëg bi 30 jours mbaa 29 jours kon jëlee ci bu koor gi jeexee nga bàyyi njaalo sa bët bii bu mu tegee ci jigéen gu la lewut yaa moom alal ji ci lekk ci naan koor gi tax nga wan ko gannaaw bëccëg bu demee ba koor gi jeexati bul lekkati xal li jàpp moo tax yonent bi ne as-sawmu nisfu sabri ñeenteel ba wala juróomeel ba mooy aj màkka li ko tax a jug yépp mooy raxas ñetti jikko bu ci njëkk mooy rafasu beneen bi mooy jidaalu beneen bi mooy fisku rafasu mooy di foog jigéen ñi comme yow bi nga demee armal ci aj jigéen gi la lew sax amatuloo droit di ko cokkas di foog moom kon bu aj gi jeexee baal koo xam ne lewul la woon ji daal tamit lu ko tax a jóg nekk ci internet bi di saaga mag nekk ci internet bi di xaste rek di werante loola tamit
bu fekkee aj nga aj gi ni ko yàlla bëggee dootoo defati ji daal fisqu nag mooy lépp luy génn ak topp yàlla tere ko nga bàyyi ko moo tax mu ne maanaam ay koor la yoo xam ne mu ne aj màkk ay weer la yoo xam ne alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj juróom ñett yi moo ko tax a jóg kon gis nga juróomi ponk lislaam yi ku ko pratiquer tudd baatu seede bi faj ci yow jàngoroy fet faj ci yow jàngoroy tooñ julli ñëw faj ci yow mbooleem munkaraat yi ak fawaahish yi joxe asaka ñëw faj ci yow joxe ba pare di ko tofal kat nga remplacer ko xawlul maaruf bu ko defee or weeru koor ñëw fajal la jàngoroy mën a muñ waaye tamit aj màkka ñëw fajal la jàngoroy rafasu ak jidaalu ak fisku penc moo nekk yaa fay gën a baax lii tax lii mooy résultat wu ponk yi ci ngay déggee xadis bi yonent bi wax ne awwalu maa yudaxu fil misaani mooy xusnul xulq mu ne ba yowmal xiyaamee bu jaame yàlla yépp dajee ca péncam yàlla ma poids bi ñuy njëkk a teg ci baskil bi mooy jikko ju rafet lu tax waxul ne julli la ñuy njëkk a teg waxul baatu seede bi waxul wor màkka waxul aj màkka waxul joxe asaka ndax lii lépp seen hëdëf ba mooy nga caa war a jëlee jikko ju rafet moo tax moom lañ lay njëkk a peese waaye yii yëpp boo ko defee te amoo jikko ju rafet duñ lay peese parce que amoo résultat mi ngi mel ni baykat bi kii dem di bay xotti suuf si mu ji mu sax mu ji maanaam mu ji mu sax mu am ñax mu bayaat lépp ñaari résultat ko tax a jug buy baykat ak gerte ngooñ ak gerte yooyu yëpp boo ko defee amoo ci ñaari yëpp dara looy peese kon lii rek mooy ponk lislaam yi ñoo ko tax a jug yonent bi tamit nee na bu yowmal xiyaamee baskil bi yàllay peesalee nit ñi poids ba ca gën a diis mooy ragal yàlla ak rafet jikko ma min shay'in athqalu fil misaani yowmal qiyaama min taqwallahi wa husnul xulqi baskil bi yàllay peesee jëf yi poids ba ca gën a diis nga xam ne buñ ko tegee duñ tegati dara poids ba daanu na foofa moom mooy ragal yàlla ak rafet jikkoy lépp mooy jaamu yàlla goo xam ne sharaa'ix yépp a ko bokk ni yàlla sante yonantu bi ne ko ndanga rafetal sa jikko yaak sa xeet wi noonu la ko sante woon aadama noonu la ko sante woon noox noonu la ko sante woon sayduna ibrahim noonu la ko sante woon sayduna isa moo tax yàlla wax yu aadama wax yu ibrahim ne ko yaa ibrahim xassin xuluqaka walaw ma al kufaar tadduqul madxalal abraar yow ibrahima rafetalal sa jikko doonte da ngay jëflanteeg yéeféer yi waaye léeg-léeg nga gis jullit boo xam ne jëflante gi mu jëflante gi yéeféer ñaaw jikko gi ko lal yéeféer bi dafa tey jaaree bañ ko ba bañaale lislaam bañ yonantu bi foog nga nii lañ mel ndax te nit ku ne fu mën di nekk mooy ambassadeur l'islam foofa war naa fexe ci moom nekk seetu bu ñuy nawee lislaam ci moom war a fexe ba nekk seetu bu ñuy nawee kilifaak lislaam ci moom sayyiduna Muhammad moo tax léegi coow yu bëree ci pénc mi matatu ko toog ci pénc mi di werante sama sëriñ a raw sa sëriñ sama sëriñ a gën sa sëriñ ñeme yàlla mën na koo passé parce que yow miy wax loolu sax yaa raw sa sëriñ parce que xam nga fi maqaamaam toll xam maqaamaat beneen sëriñ bi fa mu toll la nga leen raw a tax nga mën a xam ne kii nga raw kii loolu fenn mën na ko passé sa sëriñ bu gënee ci nit ñi te yow ci mbaax yow nga nekk ki gën a bon ci nit ñi sa mbaaxu sëriñ nga lu jiite résultat lu mu jëriñet sama sëriñ a fi raw da nga ko war a wane ci jikko ju baax ba ku la gis xam ne kii Cheikhu Tidiane mooy sëriñ Tidiane pire a ngi ngir mbaax ak sell kii ku ko gis xam ne Xaadimu Rasuul mooy sëriñam murit pire a ngi ci mbaax ak sell waaye nga yor jikko ju bon joo xam ne foo nekk ku la xam mbaa mu jëflanteeg yow dana la bañ ba bañaale sa sëriñ bañaale sa diine bañaale sa tariqa te léegi lii jamono ji kenn day def ni àtte ñëpp kenn ko mën ngay jàppale waaye tijaan yëpp nii lañ mel bu jamono demee ba tollu foofa da ngaa war a sagal sa tariqa sagal sa kilifa loolu mooy sa résultat ci moom moo tax gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan seetu dafay wax na yow yàlla nii nga rafetalee sama bind bi maa ngi lay ñaan yàlla nga ko rafetalee sama jikko ji
parce que lu ko waral bu sa bind rafetee sa jikko ñaaw sa jikko ju ñaaw jooja dana dem ba ñaawal sa bind bi. ñaataa fi am ay jabar yu rafet waaye seen ñaaw ak jikkooy jabar ya dem na ba gis duñ taaru seen jabar ya du jeex. sa jabar rafet na ba bu daagoo ci mbedd muy góor ñu sàggan ñépp ne iskay cay waay waaye billaay boo laajee borom këram ma ngay wax na iskay wëy yaay ñee ngay wax cay waay moom mi nga naan wëy yaay de kooku bu sa jabar rafetee loo ci gisati bu toggee dootul la safati ak lu muy neex neex bu soloo dootoo ko gisati ak nu mën a mel parce que jikko ju ñaaw dafay nëbb bind bu rafet. moo tax bu seetoon na yow yàlla xasin xuluqi kama xasanta xalqi moom yonent bi moo sax na seetu rek waaye jamono ji da ngay seetu di tiitaru génn ñu naan coof nga coof du dara lu dul jën rek comme coof nga koy demal jëndab la ñu lekk la lu muy jëriñati du dara waaye fexe ba nekk coof ci jikko mooy mbir bi. nit ñu bari jikko lañ ñàkk. nit dana la romb ak yére yu rafet nit romb la bokk ci askan wu rafet wu ñuy subil dal waaye bis boo jëflanteeg moom bëgg koo rendi du jeex parce que jikko dafa rak jikko ju rafet dafa rak tumuranke wuñ xam-xam liñ ci am doy na tumuranke wuñ alquran ju neex luñ ci am doy na tumuranke wuñ ay jàkk ak i jumaa liñ ci am doy na tumuranke wuñ ay yoonu makka mais li ñu tumuranke muy garab gu rak mooy jikko ju rafet. jikko ju rafet moo raar soo demee tey ci ñan ko gënoon a yaakaaree tey ñu ci bëri àdduna dugg na la ñoo gën a ñaaw jikko sa jikko ñaaw ba ngay jaay sa bopp ni nit fooree suñu wate yi laa koy laaj ay maire waaye yow lu la tax a ñàkk mu ne ma ah keroog daal dimanche bi ñuy noppalu la gaa yi dem borom alal yi fekk gaa yi jënd leen ma ne ko nit dañ ko jënd du jeex mu ne loolu rek moo ma tax a perte waaye keroog ba ñuy tëj mitin yi bu ñu watee woon maay gañe nga gis koo xam ne tamit ku yël gétt la moom au lieu que day jaay boppam jaayaale mbooloo mi ci gannaaw mën naa nekk ku yël géttal politicien mën naa nekk mu ne ku yël géttal diine la xam naa boo nekkee ku yël géttal diine dem di jaay sa bopp ba jaayale sa mbooloo yow daana looloo diine mais dangaa daane diine du ko kuy luy daan mais kuy lu ñu daane nga te loolu dafa bëri. ma ne ñaata lañ leen doon jëndee mu ne ma 10 000 francs ma ne ñaari junne ci juróomi at ñoom yomb nañ di foo boo ko doon divisé matu sa bëccëg maanaam mënul bëccëg maanaam 50 ñaari junne juróomi at nga jaay sa bopp jaayale sa askan te su boobaa wate yi raw gàddu la sa benn carte boobu tax na ñu waaji perte ma ne ko kuy jaayi sa bopp waratoo jaayati say bagage mënoo boole ñaari nag ah di jaayati yow kay comme da ngay jaay moom boo amatee xar waroo koo jaay waroo jaay ganaar waroo jaayati gerte ndax yaa ngi ñoom ñëpp yéen a yem prix moo la fi bàyyi nga fàttali alquran ne wala tastaru bi ayati llahi thamanan qalila fu ñu jëm te yëpp jikko ju yàqu rek loolu lu mu lay jëriñ te nit ñu bëri timit saakoob ceeb ak tey moo leen gënal tolab ceebu suba naa tedd tey rek booy torox suba maag sama doom yi sama yoon nekku ci sama yoon ci seen faju sama yoon seen jàng sama yoon ci yoon yi ñuy war a doxee mën naa tedd tey rek bala ngaa dee baat bi gën a yàqu mooy teraanga loo fekkee loolu benn baat gënu koo bon gën koo ñaaw njëriñ loo fekkee su fekkoon ne njëriñ loo fekkee la yow lii ngay jëriñoo tey ña ko fi def fekkul leen fi ana ki sañkoon seeru ko ndaa ana ñi xàlloon yoon yi ana ñi tabaxoon kër yi génn àdduna ana ñi fi installé woon nangam ak nangam yaa ngi jëriñoo seeni njëriñ te ñoom fekkeewuñ ko ni nga jëriñoo njëriñal loo ko fekkeewul noonu nga fi war a bàyyee njëriñ ngir ñëlu ñoo xam ne tamit doo leen fekk loolu mooy nit ko am gis-gisin waaye man sama njëriñ rek naa ko fekke su ma ko fekkewul sama yoon nekku ci ku mel noonu matoo kilifa kon jikko ju rafet mooy lépp ci gàttal yonent bi bu daan ubbi julleem balaa kàbbaar day wax ne yow yàlla nga ma orienté jëmee ma ca jikko ya gën a rafet ndax julli lu rek ko tax a jóg yow yàlla jikko ya gën a rafet foofu laa bëgg a yegg
moo tax actuellement jamono jii ñuy dund dañuy dund ci jamonoy luxe dëgg-dëgg ñu ngi ci jamonoy luxe yére yi rafet na oto yi rafet na kër yi rafet na montor yi rafet na portable yi rafet na waaye gannaaw ba yooyu yépp rafetee jikko yee ñaaw wallahi da nga gis koo xam ne yére yëm sol sañse ko na mu rafetee moo gën a rafet jikkoom ja kooku bu sàngoo tamit rafle na da nga gis koo xam ne portable lamba na mu rafetee moo gën a rafet jikkoom ci montooram nga këram nga waaye niñ fexee ba ligsil kër yi oto yi portable yi yëre yi suñ ko fexee woon ba ligsil ko jikko yi rek pénc mi neex waaye pénc mi tey li ko yàq yépp jikko ju bon foo dem tey ña la gën a nekk ak mbokk jege jubóowu da nga bokk ak ndey ak nit ki ndey ak baay mënantewu leen ci dara kii ngeen bokk baay mënantewu leen ci dara kii seen bàyyee bokk mënantewu leen ci dara kii sab dëkkandoor la sab xarit la mënantewu leen ci dara lépp lu ko yóbboon nit ñi ba yàq jikko yi mooy alal mooy yàq lépp moo tax ma ne jël biir yi di ko fóoral di ko tasaare ci pénc mi li muy garaaw garaaw ñàkk fayda ba biir yi fóoral la moo ko gën a bon te dafa bari ci ñoo xam ne bu ñu yoree ay biir rek foo bu ñu amee alal ëpp nit bu ñu ñàkkee alal manqué nit kooku boo ca tollee biir yi fóoral nañ la yow nga dem fóoral biir yi sax moo ko gën ñu ci bëri bu ñu amee alal nekkatul nit moo tax kon alal yàq na lépp alal tax na kenn nangootut ku la xilif lu ci xale tuuti tuuti bu xasee xilif sagarat carte grise jàllal bi ko xilif benn kër moom jàpp na ne kenn warut ko xilifati nangootut a amati ndey amatul baay amatul mag jàpp na ne mooy kilifa ak boppam boo waxee mu ne man kilifa laa maa ngay amee sama jabar ak samay doom bu njëkk ba fiy mag ñi nekk da ngay yore ñaari jabar doo am tool nga xëy paa bi ne fooy xëy soxla loo dara yàgg sa jabar da ngay def lu dul yoon sa baay fekk la ci digg ëtt bi xas la sa jabar di ko dégg ak say doom bu ëllëgee doo ko def léegi boo ko defee sa doom ñàkk ko kenn amatul kilifa parce que koo ci gis rek kilifa ak boppam rek lay doon bala ngaa dee koo wax mu ne man ganaar ak kenn nenu ko ma ne waaw baax na nen de bu bañee ganaar bóof ko ci omelette rek lay mujj waaye foo dégg omelette coow la bu jeexat boo ko dugalee ci dëwlin nga yooxu ya foo toll di ko dégg kon am kilifaay li am solo ku ko am nga solo ku ko amul amoo solo ku wéeru hul neexa ba ma la sëñ Bay Jaxate wax kilifaay li am solo ku ko am nga solo ku ko amul amoo solo ku wéeru hul neexa ba ma bala Ibrahima daan wax ne bala ngaa xam importance su kilifa yaa ngi koy xamee ci rëbb bi mu soox bali fetaleen jëm ca àll ba looy rëbbi kéwél looy rëbbi bodom mu ne pourtant fi la bàyyi xar yeeg xar yi dañoo am kilifa moo tax njëmiwu leen a fetal de moo tax tamit ku amul kilifa foofa rek ngay mujj kon nañu nangoo am kilifa nit ku nekk bu sa baay di dund mooy sa kilifa lu mu la sant def ko bala laa tere nga bàyyi li la yàlla jox mu tuuti mu bëri bokk koog moom ki la tax a am boo amee lum dul am yàlla nga ko ñàkk nga ñàkk ko moo gën bu sa baay nekkatul sa taawu baay mooy sa kilifa yonent bi nee na al aqul kabir min al ixwa fii mansilatil abi nga respecté say sa taawu baay respecté say baay tëx respecté say tant ñu toll jamono jo ci laay tëjee benn jigéen bu baax moo ko daan wax mu ne da nga toll jamono joo xam ne garab goo jëmbat man nga caa kerlu ba mooy garab ak nit rek nga mën a jariñ ba mu xëy taxaw ne léegi am njariñ xëy la képp ku jëmbat garab ak mango da nga lekk ca doom ya maa nga kerlu ca ker ga garabu acacia ca ker ga waaye garab ak nit boo ko jëmbatee ba mu ne léegi bànqaasam yow la koy njëkk a joxe boo ko jàngalee bu xamee def la noon boo ko jàppalee bu mënee def la noon foofu la àdduna bi toll jërul kenn di ko tawat nag ku koy tawat ci say bokk ngaa bëri wax waaye bokk ñëpp la presque lu yaatu la wala yunabbi'uka mithlu xabiir fépp la taw la bu yàlla taw
ñi ci mucc ñu néew la kese. loolu lépp tey moom la ñuy dund moo tax tey ci crise lañ ne ñépp a ngi torox kenn mosta xalaat ne milliard nit dana ko am di amati problème kenn mosu ko xalaat waaye tey borom milliardaires yi ñoo gën a dee ci àdduna koo ci waxtaan nag bu la nëbbut ma ngay bëgg a dee parce que amul dara da ngay yaakaar ne waa ji milliard oto ba muy dawal këram nga nangam fekk milliard wu chiffre la boo ne ko ana xaalis mënta génnee dara chiffre rek la su ma defee lii génnee ci lii mu doon lii rek du ko doon ba mukk nag loolu rek la gaa yi amul dara moo tax jamono ji pour boo xeboo gëm sa bopp kenn te ne boo wéree am pugus boo dugg mën a lekk ba suur ak lu mën a mel doon te sombi la santal yàlla kenn te ne boo fi nekkee di jàmbatu ba tax nga dem xawi sa sutura jël sa ndoxam xar-xaram maanaam sotti ko sa moromam gor bu la tawatee boppam rek nga yërëm ko kenn te newut kenn jikko yu bon yee tax yàlla mujj dóor ñu karwaa sa toroxtaan yi amee alal mënut dara yaram yi wérut fan yi guddatul yaram bi ñépp la dal alal jaa ngi ko amoon dara tey ku nëbbuwul li sa maam moo sa am ak sa baay ak say maami maamaat amaguloo 40 ans te yow kenn li nga am moo leen ëppale mais lañ mënoon mënoo ko kon loo am tous buñ la nëbbuwul tey ñépp a feebar tànt bi su fekkee nëbbuwu leen su ma nee woon yéen ñi am lu leen di métti yëkkati leen seen loxo yi yëkkatiwu dana néew ñépp a feebar te li ma gën a jaaxal kenn ku ne yaa nga feebar boo xam ne yàlla rek ngay xaar dem nga médecin ba sonn dem nga gis sëriñ ba sonn muy waaru booy ñaareel ba fan yi guddatut juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at juróom fukki at ku ko am dee ndax énergie bi ñu dund àttanatut gudd fan mat la yee ñuy tëdd muy dubul mat la yee gën a bon ventilateur bi lay upp gën a bon jaww ji maanaam bon yàqu lekk yi ñëw gën a bon loolu mënut a ànd ak gudd fan moo tax foo toll profitoon tey la dee gi ñëw fan mu gudd xewi na wér xewi na waxambaane wu am doole woo xam ne bu la rombee di dox nga dégg ding ja xewi na ay laccax rek a fi de gisoo tànt bi daa nekk waxambaane yëpp ay laccax lañ jëwriñ joo xam ne jëwriñu Ousmane ñàpp rek kër goo dem bu ñu ana jëwriñ ja bu jëwriñ ja génnee rek nga ruus nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysiir yàlla nañu yàlla xiir ci boppam yàlla nañu yàlla dëppale ak ngërmandeem yàlla nañu yàlla dëppale ak yërmandeem luñ mën a am yàlla nañu am yàlla nañu yàlla xool ci ngoon ak tey gii bët boo xam ne bëtab yërmande boo xam ne dootuñu jéppi mukk yàlla doxee ci yokkal ñu prolongation yàlla dëgg ci saafara yaram yi yàlla dëgg ci faj soxla yi yàlla dëgg ci ubbi bunti xéewale yeeg wërsëg yeeg man-man yi ubbeeku guddul tëjooti tëjal ñi bunti feebar yeeg ñàkk yeeg jafe-jafe yi tëju guddul tijjeekooti yàlla nañ fekk ay déwéni di ñëw di leen fekk ci yokk ànd ak yokk bàyyi leen ci ak yokk ak fajukaayu aajo yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ngontu lii tey ku ko fekkee yàlla nay sañ jot ci safara ak ci gàtt fan ak ci texe hadi ak ci lëndëm ak bàmmeel ñépp ñu ko wuy si yàlla defal leen ko ngeen fi bàyyee ko yàlla bu leen jéem lu ngeen tëleeti lu ngeen làmb yàlla na barke lépp ànd ak xéewal yàlla defal ko góor ñi defal ko soxna yi nga xam ne mel na ni sax ñoo xaw a ëpp ci tànk bi wala kenn ëppul leen defal ko daaray maam xalifa ji imaam toog defal ko jullit yu baax yi defal ko mbokk mu baax mi fekk ñu ci waxtaan wi xaw ma turam nag sopp na bi mu ngoog sopp na bi waaw góor sopp na bi yow tamit da ngaa yow ñun ñëpp bokk yow sopp na bi tamit ñun ñëpp bëgg yonantu bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu